man yashaaw ko soob fa yaxduluhu tem koy wacc bi adlihi ca maanoom nga wa yahdi te muy jubal man yashaaw ko soob fa yuwaffiquhu tem koy tawfiqal bi fadlihi ci ngëneelam neena yàlla nag coobareem lay jëfe am nañu ko soob mu tawfiqale leen ñu gindi ko aw ci yoon wa am nañu ko soob mu wacc leen ñu sànku daal di jàdd waaye loolu lépp nag coobareem rek lay jëfe te tee nag jaam bi war a sabablu gindi ko ak topp kem kàttanam ñu muy sababloo ci mbiri adduna yi fa kullun kenn ku ne wala nga ne fa kullun képp mu yasarun ku ñu jàpp ndalal la wala ku ñu yombalal la bi tey siiri yi ci jàpp ndalu yàlla ilaamaa jëm ci la nga xam ne sabaqa jiitu na min ilmihi ci xam-xamam ba wa qadarihi ak dogalam ba min shaqiyin ci aji texee di aw saayid wala aji texe nee na jaam bu nekk la yàlla naroon ci moom naka jekk moo xam texe la moo xam texee di la da ko yombalal yoon wax bu dee ki nar a texe ci coobare yàlla aw ci yoonu texe da ko yomb lool bu dee ki nar a texee di itam ci coobare yàlla yoonu texee di aw ca da ko yomb lool lépp rek la yàlla rëddoon dara du ci rëcc taala jomb na ay yokkoona bu nekkee fii mulki yi ci nguuram gi maa loo xam ne laa yuridu ko namm laa yuridu aw yàkkoona walay nekk li ahadin ñal kenn ngi nan doylu xan wali si yàlla nee na nguuru yàlla gi dara mënu ci am te lu da koo soob lu ci am rek da koo sooboon kon nag bind woon mbindeef mooy jëf-jëfi boppam yàlla doonu ci dara day mel ne kon nguuru yàlla gi am na lu ci am te yàlla defu ko loolu mënta am ba tey nag amul kenn mbaa lenn loo xam ne mën naa woon yàlla gannaaw dem ak boppam déedéet lépp aajowoo yàlla képp aajowoo yàlla yàlla nag mooy ki nga xam ne aajowul kenn aajowul lenn aw yàkkoona walay am walay nekk moo walay am dañ jublu xaaliqul aji bind li shay'in ñeel dara illaa huwa dara moom yàlla ba tey jomb na am ku mën a sàkk dara ku may yàlla loo gis rek yàlla ko amal yàlla rek mën a sàkk ku bokk te yàlla mën laa sàkk te yàlla la sàkk rabbul xibaadi mooy borom jaam ña wa rabbu amalihim tey borom seeni jëf wal muqaddiru tey aji dogal ja li xarakaatihim ñeel seeni yëngutu wa ajaalihim ak seeni àpp nee na yàlla moom jaam ñi moo leen sàkk seeni jëf kenn ku ci nekk itam la ngay yëngutu ak la ngay dal lépp ci moom la te kenn ku ne sàkkal na la àppub dee ak àppub dekki dara lu ci topp dara lu ca toxu al baaxisu rusuli mooy aji yónni yónente ilayhim jëm ci ñoom li iqaamati li xujjati ngir taxawal lay wa xaleyhim ci ñoom yàlla da ko soob mu yónni ay yónente ndax bu ëllëgee kenn bañ amul lay naa xaw ma woon yoon wax ndax neen su ma yónni wutoon dañ may wax ne ma waaw lu teewoon nga yónnee bañ xam saw yoon ba aw ko mooy law laa arsalta ilayna rasulan kon nag ba mu yónnee rek wow lay fàq na tumma xatama toog mu mottali ar risalata yonente ga wan nidaarata ak xuppe ga wan nubuwata ak solo ga bi muhammadin ci muhammad nabiyi ka di yonenteem salla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te mu dooli ko wóolu fa jaalahu te mu def ko axiral mursalina muy mujjug ña mu yónni bashiran mbir mu ngi aji bégal ci àjjana ka gëm tey topp wa nadiran tey aji xupp ci sawara kay wedde kay mooy wa daawaxyan tey aji woote illallahi jëme ci yàlla bi isnihi ci ndigalul yàlla wa siraajan tey ab lamp mu niiran bi aji leeral wa anzala te mu wàcc alayhi ci moom kitaabahu téeréem ba alxakima bi aji bari xikam wa sharaxa te mu ubbee wala te mu leerale bi ci moom diinahu diineem ja alqawima ji aji jub wa xadaa te mu jubale bi ci moom assiraata yoon wa almustaqima way aji jub dafa soob suñu borom mu doon yónni ay yonante ñi tegaloo ba ci mujj jamono mu yónni kenn koo xam ne mooy mujj ci mboolem yonante yi gannaawam kenn du ci topp kooku nag mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla ko yónni mu boole bégle ak xuppaate kuy gëm tey topp ñu bégal la ci àjjana mu bégal la ci àjjana kuy weddi mbaa ngay mooy mu xupp la ci safaan ba muy sawara di woote jëme ci yàlla ci loo xam ne yàllaa ko digal di lamp bu leer buy leeral yoonu yàlla wàcce ci moom téeréem bii di alxuraan muy téere bu doy doy waar yàlla wanee ci moom diineem ja nga xam ne muy lislaam moom rek moom la jàppee muy diine te ku ci aw itam mooy yoon wane coow ba àgg ca yàlla
wa anna saahata war nañu gëm ne naka bis penc ci yetul aji dikk la laaray ba amul benn sikki sàkk fii ca moom wa anna allaha naka yàlla yabaas dana dekkal man ka nga xam ne yemootu dana faatu bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne dee ak dekki lu am la bis penc yàlla xam kañ lay doon waaye faaw dana ñëw képp koo xam ne deexoon nga itam daañu la dekkal fay la sa jëf kama bada ahum naka mu leen sose woon rek yamoo doona la ñuy dellu ndegam amuñu woon mu amal leen bu ñu demee ba raaf mel ni mosuñu am itam bu leen soxlaa daal leen dekkal taxawaat leen daal leen taxawal ci béréb fay leen lañ jëfoon wa anna allaha war nañoo gëm ne naka yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yellu ci moom baaxa fa ful mooy yokkal di xibaadihi ñal ay jaamam al mu'minina ña dawee gëm alxasanaat jëf yiw ya bokk na ci pas-pasu islam alxuraan da ko wax ba tàyyi ak yonante bi ci hadis ku gëm yàlla bu defee lu baax yàlla da ko yokk da ci gën a néew mooy benn ñu yokk ba mu fukk man jaa bil xasanati fa lahu xashru amtaaliha waaye mën naa dem ba juróom-ñaar téeméer mën naa dem ba ay junni mën naa dem ba tuyaaba ja bari waay boo xam ne des ko mën a takk ko wàññi lépp mi ngi takku ci na jaam ba sellale ak na jaam ba rafetale tegginam wa safaxate mu jéggal lahum ñel leen bi tawbati ci tuub ga xan kabairi sayyiaati walis way màggi bàkkaar ya bokk na ci pas-pasu lislaam ab julit bu jàddee def bàkkaar lu mu rëy na ko tuub rek bu tuubee rek yàlla baal ko wa xafarate mu jéggal lahum ñel leen as-saxaa'ira bàkkaar yu ndaw ya bijtinaabil kabaa'iri ci teet bàkkaar yu màgg ya pare suñu borom moo wax ci alxuraan ne bu ngeen dee moytu bàkkaar yu màgg yi ba leen di jéggal bàkkaar yu ndaw yi doonte sax tuubu leen ko mooy in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima wa jaxalate mu def moom yàlla man ka nga xam ne lam yatub tuubut minal kabaa'iri ci bàkkaar yu màgg yi saa iran muy aji mujj ila mashiatihi jëm ci coobareem ja koo xam nag moom gëm na yàlla waaye dafa sàggan ba faatuwaale bàkkaar yu mag nga xam ne tuubu ko ba tey kooku dañ koy bàyyi yàlla rek yàlla bari na yërmaane bu ko neexee mu jekki-jekki jéggal ko ñàkkam ko ñàkk na tuub du ca dara te bu ko tuuboon moom ñu doog ci ne jéggal nañ ko waaye dagam tuubu goon ba faatuwaale ko nag ñu bàyyi ko coobare yàlla bu neexee yàlla mu jéggal ko bu ko neexee itam mu fayantoo ci moom kem la mu tooñoon ndax benn bàkkaar rek mooy bi nga xam ne kenn du ko jéggale lu may ci ak tuub ci des yëpp nag mënees naa jekki-jekki jéggale ko te kooku tuubu ko moom lay bëgg a wax inna allaha naka yàlla laa yaxfiru du jéggale an yushraka bu dee fi bokkaale bii ak moom wa yaxfiru dana jéggale maa duuna daalika lu dul loolee li man ñeel ka nga xam ne yushaw dina ko sopp lu bàkkaar rëy te du bokkaaleel yàlla rek yàlla mën na ko jéggale doonte kooku tuubu ko sax jekki-jekki rek jéggale ko waaye bokkaale yàlla nag moom faaw kooku da koy tuub wala ba ti ko wéetal ko dindi bokkaale ko ba set nag yàlla doog koo nangul ak tuubam wa man xaaqabahu koo xam ne mbugal na ko binaarihi ca sawaraam wa axrajahu mu génne ko min ha ca sawara wa bi imaanihi ci sababu gëmam fa adxalahu te mu dugal ko bii ci gëm nga ajjana jannatahu ci ajjanaam ja nee na koo xam ne daa tooñ gannaaw bu mu gëmee mooy dafa def bàkkaar ba mu tax ko dem sawara itam dagam xasoon na wéetal yàlla rek moom du sax sawara yi wéy lañ ko lam tooñam duñ ko fóotee ba mu set rek daal di koy génne ca sawara wa ndax gëm-gëm-gëmoon mooy tax du ci sax mu ko di wéy wa man yaamal ku jëf misqaala darratin kem aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxaw mu gis ko da koy dëgëral li weesu léegi mooy jëfi yaram sax loo ci def tamuy lu baax lu mu tuut daañu la ko fay rawante ne kon tawxiid bi nga xam ne mooy wéetal yàlla te moo gën a rëy jëfi cër wa tax kon ku xës gëm moom du sax mu ci sawara wéy wa yaxruju na génn min haa ci sawara wa bi shafaati nabi ci ramu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man ka nga xam ne shafaa ramu na la ñeel ko min ahli kabaayir ci ñuñ bàkkaar yu màgg yi min ummatihi ci xeetam wi ba tey nee na xeetu yonante bi ko ci xam ne jàdd na yoon maanaam mooy na ba mu tax koo dem sawara itam bu ko yonante bi tinoo rek yàlla tin ko bu ko ñenn ci ñu baax ñi tinoo sax ñi ki yonante ci des mbaa ñu baax ñi des sax ba tey bokk na ci li tax yàlla tin koo ga wa anna allaha war nanoo gëm ne naka yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yelul ci moom xadd xalaqa bind na aljannata ajjana fa ahaddaha te mu xaroo mooy waajal ñu wax préparé daara xulóodin muy këru béel mooy sax di wéy li awliyaahi ñeel ay xejjam
wa akramahum te mu teral leen fiha ci aljana bin nazari ci xol ga ila wajhi jëm ci jëmum ji al karim ji aji tedd ene bokku na ci pas-pas l'islam nga gëm ne aljana amna sawara amna aljana di kërub teranga go xamne yalla ko wajal lool ak xéewal diko xaaro ñi ko gëmoon tay top te buñ ci duggé na leen teralaat benen teral bu gëna reuy boba moy ñu xol jëmum ci tedd ji da leen ñu xol jëmum ci tedd ji sax mo gëna neex jëm bi aljana ja wahiya mum aljana joju allati moy ja nga xamne ahbata wacci won na min ha tukke ci mom adama nabiyahu kat yonantem wa khalifatahu tay wutatam ila ardihi jëm ci suufam si bima ci la nga xamne sabaqa jitu won na fi sabiq ilmihi ci aji jitu xamam nga aljana ji mu lay tud neena ci la yalla ñëkkal dekkal adama ak hawa may leen di leen leen neex xewlo leen ci aljana bam dess garab ge bu leen ko jégué bañ ko jégué nak mu dal leen di wacce ci suuf ndax moy nañ ko waruñu ko wona def waye lolou bu defé ne yalla bam na leen bu leen lek ci garab gi da xamutoon ne dañ ci lek kay xamon na ne dañ ci lek te buñ ci lekkee la ci top moy mu wacce leen ci suuf moy yalla bokkut ak mindeef man na am nga ne gone gi te do ci lal bi fekk bobu da nga defé du ci tour ndox waye boko xamone do ko ci teural yalla nak mom bir mu nek fam tambali famu yem lepp lay xam lepp lay teewando fi mom bam leen di wax na bu leen lek ci garab gi tam xamal na dañ ci lek te buñ ci lekkee wacce leen ci suuf moy ci top wa khalaqati mu bind an-nar sawara fa ahaddaha te mu xaroko dara khulud mi keru bel liman ñal ka nga xamne kafara weddi bi ci mom wa al-hadate mu jeng fi ayatihi ci ay kimtanam wa kutubihi ak téereem wa rusulihi ak yonantem wa ja'alahum te mu def leen mahjubina ñu yir moy aaye moy ñu laq ñu laq an ru'yatihi walis ci sam nga ni yalla saké aljana muy keuru teranga xewal non la saké sawara muy keuru tis lol gu kenn mënta misal mu diko wajalal ñako weddi won nangu ñoo gëm yonante bi ak téré ñu wacce ci ñoom ak ci kimtanam té sax buñ duggé sawara na leen tek benen tis bu gëna metti sawara waté moy xañ gëm leen di xañ ñu gis jëmum ji wax ni ñak ga gis jëm yalla ja moy gëna metti ci wa sawara jëmmi sawara wa ci bopam wa anna allah warano gëm ne naka yalla tabaraka barkel wa ta'ala te mu kawe yeji dana dik yawmal qiyamah ci bis penc ba wal malaku ak malaka ya saffan bir mu ñi sappé ci gannaaw sappé li ardil umami ngir garal xeet ya wa hisabiha ak seen hisab wa huqubatiha ak seen bugal wa tawabiha ak seen yool bokku na ci paspasul islam bis pencé sun borom tew dama mënta nak tew fu ne ma nga fa ba bo nga ni lepp nga fa mom malaka yi tew def ay sappé ñu wër nit ñi wet gu nek kenn mënta jaar fenn su ko defé xeet wu nek ak kenn ku ne ci xeet wa ñu sét say mbir sét la nga defon ci aw yiw ni mi ngi ni sét la nga defon ci safaan ba ni mi ngi ni ku yallo tuyaba ñu fay la tuyaba ku yallo mbugal ñu tégg la mbugal bu fekkee amut yermande yalla waja rabbuka wal malaku saffan saffa joju ngay jang ci suratul fajr wa tudahu def na teural al mawazinu balasiya li wasni a'mal ibadi ngir pesse jëf jam ña faman saqulat ko xamni disna mawazinu ay balasi yom fa ulaika ñoñe hum ñom al muflihuna ñoo di way taxena bokku na ci mbiri bis penc yu tisi pesse gi ñi pesse jëfi jam ñi nga xamni balas ñu koy pesse day xereñ ba nga xamne fet barket limi tuti bu ko be appé morom mo faaw mu feñ ko xam nak jëf yiwam mo wat mu daldi taxé ko xam ni jëf safaanam mo wat nak bu ko yalla baxé wut yermane mu daldi ñaka taxé wayu tawna def na len jox sahaifahum seen téré jëf bi ahmalihim ci kem seen jëf fa man ko xam ni otiya joxef ne ko kitaabaho térém ba bi yaminihi ci ndey joram fa sawfa yuhasabu khalsat neef ko hisaban hisab yasiran ji aji yombo wa man otiye ko xamne joxef ne ko kitaabaho téereem ba wara az-zahrihi ca gannaawam li gannaaw fa ulaika ñoñe yes lawn nañu jaaru sa'iran sawara bokk na ci tiiti bis penc jot gi ñu jot kayitu jëf yi mooy kenn ku ne nga jot sa kayitu jëf foo ma sa jaar dana ca nekk reegum ma sa reel sax dana ca nekk te it ñëpp mën a jàng te kenn ku ne na muy jote aw kayitam ca lay xame rek boppam koo xam jote nga ci wetu ndeyjoor loxol ndeyjoor na nga xam ne kon sa mbir li yomb lay doon bu ñuy seet say mbir seet bu yomb lay doon bokk nga ci ñi taxe koo xam nag moom téeréem da koy ñëwale ci wetu càmmoñ nag nga xam ne kon moom daal lay bokk ci ña war a dem ca safaan ba fekkee ne yërmande yàlla dabu ko
wa anna sirata war nañu gëm ne nak sirat haqqun deug la yajoosuhu dana ko jéggi al ibadu jamnya bi qadri a'malihim ci kem seen jëf ci kem seeni jëf fana joona way mucc ña mutafawitona way rawante lañu fi sulhati najaat ci gaawu mucc ka xali ci ko sirat min naari jahannama ci sawaraw jahannam wa qawmun aw ni sax aw baqathum alagna leen fiha ci sawaraw a'maluhum seeni jëf bokk na ci tiiti bis penc yu day waar yi jéggi sirat aw yoon la woo xam ne fu waay mën di jëm muy àjjana muy sawara da ngay jaar jàll te kenn ku ne na sa gëm ak sa jëf tollu woon noonu nga cay gaawe am nañu cay gaaw lool mel ni melxat am nañu cay yeex lool ba mel ne kuy raam mbaa kuñ wat xam day yeex lool daal ñu mu wutee doy na waar te loolu sax mooy ñu mën a mucc am na ñoo xam ne moom seeni jëf yu ñaaw day tax sax dañuy daanu far ci sawara woowee nga xam ne moom la siraat tiim bu ko defee mu far nekk seen kër benn yoon duñ jota jàll wal iman war na itam gëm bi hawdi rasulillah ci déggu yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tariduhu dana ko root ummatuhu xeetam wa la yazma u du mar man ka nga xam ne shariba naan na min hu ci moom bokk na ci pas-pasu lislaam am na xéewalu naanu teraanga koo xam ne yàllaa ko xéewale yonante bi xeetam wi ñëw di ca naan si ku ci xas naan doo marati mukk waaye nag wayu daadu def na dàkku mooy dàq rek xan walis dégg boobule man koo xam ne baddala weccee woon na diine muy kéefër wa xayyara te mu soppi woon sunna muy bidaa lay taxa naan ca dégg boobee kat mooy yaar gëm ba noppi sax ci sunna maanaam gëm ba noppi sax ci li yonante bi andi ne aw leen ci waaye koo xam daa bàyyi woon gëm jël kéefër mbaam bàyyi woon sunna topp bidaa bu dikkee bëgg naan dañ koy dàq mooy di nangu mu jege naan googee wa anal imaana war nañoo fas ni naka gëm kat xawlul mooy wax bil lisaani ci làmmiñ wa ixlaasun akuk sellal bil qalbi ci xol wa xamalun akuk jëfe bil jawaarihi ci cër ya ba tey nee na war nañoo jàpp bu baax ne gëm kat balaa mat day boole yett danga koy fas ci xol bi seere ko ci làmmiñ wi jëfe ko ci cër yi yett yi moom boo ko boolee te gëm mat na sëkk yasiidu dana dolliku moom gëm bi siyaadatil amali ci dolliku jëf ya wa yanqusu te muy wàññiku bi naqsiha ci wàññiku jëf ya fa yakoonu kon day dana nekk fiha ci jëf ya an naqsu wàññiku ga wa biha te nekk na ci ñoom jëf ya itam as siyaadatu dolliku ga dañoo wute ci ndax gëm dana yokkoo ko wàññikoom déet waaye wax ji gën a wóor mooy waaw gëm mën naa yokk mën naa wàññi ko ci kaw rek borom gëm nga na muy farloo ak na muy sàggane bu dee farlu jëfum di yokkoo ka sell gëmum gën di yokk bu dee sàggan rawante na muy moye ka jàdd gëm nga gën di wàññiku xëy na sax mu dem far ba xol ba lëndëm mu patuus benn yoon nga xam ne kon boo seetloo ni taalifkat bi waxe ëmb na yent mooy bayaanu kamalil imaani bil iqraari wa nutqi wa amalil jawaarix loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy qabulul imaani az-ziyaadata wa naqsa ñetteel bi mooy at tasriixu bi anna amalal jawaarixi shartun li kamalil imaan ñeenteel bi nag mooy bayaanu anna sixatal a'maali wal aqwaali wan niyaati bi muwaafaqati sharxihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala yakmulu du mat xawlul imaan waxu gëm nga illa bin xamalin day mu ànd ak jëfe ga nee na gëm bu fekkee danga koo seere ci sa làmmeñ fekk nga fas ko ci xol loolu baax na loolu waaye balaa mat dangaa jëf ci say cër boole ci maanaam lañ la digal nga di ko def dañ la aaye nga di ko bàyyi loolu laa koy tax a mat wala xawlum du caageen wax wa xamalul ak jëf illa bi niyet ndari mu ànd ak yéene mooy sellal bu fekkee ni gëm gi nekk na ci xol bi seere nga ko ci làmmeñ wi yaa ngi jëfe cër itam lay tax yàlla nangu say jëf mooy nga sellal mooy jëmum rek tax ngay def la ngay def wala xawlum du caageen wax wa xamalul ak jëf wa niyet ak yéene illa bi muwaafaqati sunnati ndari mu ànd ak dëppoonteeg sunna ba tey kat nee na bu fekkee ni gëm nga yaa ngi koy waxe yaa ngi koy jëfe day fekk la ngay jëfe dëppoonteeg li yonante bi andi waaye boo jekkee jekk fent loo xam ne bokkul ci yonante bi andi itam loo am yéene ci sell
du ko tax a baax kon mën nga ne rek yaar mooy tax jëfu baax dëppoonteeg sunna mooy li yonent bi andi te kooku def ko ngir yàlla dong te yaar bu tasee jëf te fekk kooku gëm moom faaw rek yàlla nangu ko incha allah wa annahu ak naka lay mbir moo di laa yakfuru du weddi ahadun kenn bisam bin ci sababu bàkkaar min ahlil xiblati ci ñooñ lislaam bokk na ci pas-pasu ahlu sunna mooy ku xës bokk ci waa lislaam def bàkkaar dong taxu koo génn ci lislaam taxu koo soppi ko bi yëfër daa am nag ay xalaatkat yoo xam ne ay jullit lañu sax waaye dañuy wax ne bàkkaar moom benn tuutiwu ci ku xës def bàkkaar rek daal nay yàq lam jëfoon te daal nay soppi ko bi yëfër alxawaarij ab kuréel la ñooy wax loolu am na ñu ñu wooy almu'tasilatu ñoom ab kuréel lañu ba tey ñu wax naa bàkkaar bu mag daal moom mooy yàq jëf te ku xës def bàkkaar bu mag itam da ngay nekk diggante gëm ak weddi ma nekkoon nekkoo jullit nekkoo yëfër yàlla ci diggante bi waaye loolu ay xalaat la yoo xam ne ahlu sunna moom jàpp ñu ko dañoo jàpp ne bàkkaar moom bàkkaar dong la li nga xës na nekk ab jullit moom def bàkkaar taxu ko génn ci lislaam teewu ko nekk ab jullit ba tey na tuub rek te yaakaar njëgal wa anna shuhada ak naka way deeñe ci jihaar yaa un way dund lañu inda rabbihim fa seen boroom yursaqoona def na leen wërsëgal bokk na ci pas-pasu lislaam te moom alxuraan da ko àddu sax bu wér-wér mooy ñi dee ci jihaar mooy ñu doon yëkkati baatu yàlla ba faatu ca ña ngay dund fa seen boroom di leen wërsëgal mooy wala taxsibanna alladina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaquuna nga xam ne kon loolu moom amul nattule wa arwaaxa ahli sahaadati ak naka ruuy ñooñ texe baaxiyatun aji des la naa'imatun te aji xew ilaa yawmi yub'asuuna ba bis ba def na leen dekkal wa arwaaxa ahli shaqaawati ruuy ñooñ texee di it muhaddabatun luñu mbugal la ilaa yawmi diini ba bis penc bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne ñi nga xam ne ñoo nar a texe buñ faatoo dañ jóg seen ruu di leen xéewal bu ko defee itam ñu jàkkaarloog fu ñu war a jëm ci àjjana seen xol di ca sedd ñu yàkkam ci bis penc ci ñëw bu dee ruu yi ña nar a texe di nag moom dañ leen di mettital leen mbugal ba bis penc te loolu mooy dañuy jàkkaarloog seen kërug sawara xam ne ci lañ jëm duñ yàkkamti mukk bis penc ci ñëw nee nañu nag moo xam ruuga ngay texele bañ di ko xéewal mbaa ruugay texee di la bañ di ko mettital lu ci mën doon daal la mu yëg moom ruuga ci mettit mbaa xéewal dana agsi ci fañ suul waaje ca bàmmeel ba dana am nuñ jokkaloo ñoom ñaar ba loole agsi ca bàmmeel ba wa annal mu'minina ak nag way gëm ña yuftanoona def na leen nattu way def na leen seetlu fi qubuurihim ci seeni bàmmeel wa yus'aloona te dee fi laaj leen su boobaa nag yusabbitu dana saxalal way dana dëgëral allahu yàlla allazina ña nga xam ne aamanoo gëmoon nañu bil xawli ci wax ja ak saabiti ji aji sax fil xayaati dunya ci dundu àdduna ga wa fil aaxirat ak ci alaxira daa bëgg a wax mbirum laajum bàmmeel wane ne bokk na ci pas-pasu lislaam te yonante bi wax ko ak laaye bi itam des na ko ci delloo mooy ñi gëm yàlla buñ faatoo ba nekk ci bàmmeel am na yaari malaaka yu ñu yebal ñuy laaj ka nekk ci bàmmeel ba dañ koy dij ne ko waaw man rabbuka ana ko doon sa boroom wa ma diinuka lu doon sa diine wa man nabiyuka ana kan moo doon sa yonante bu dee gëm yàlla nag yàllaa koy dëgëral ba mu tontu ne rabbillahu wa diinil islaamu wa nabiyi muhammad daal di ne yàlla day mooy sama boroom lislaam mooy sama diine muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy sama yonante bu ko defee ñu yaatal la ko bàmmeelam mu nekk ci xéewal ak jàmm xam ne gëm-gëm-gëmoon te gëm nga sax mooy tax yàlla dëgëral ko ba tontu la du ko réer daal di xam la muy tontu wax ko daal di mucc daal di am xéewal bu dee yéefar ba nag moom ni ko yonante bi waxee ci addis ba dana yéefar biñ ko dugalee ci bàmmeelam dañ koy dij di ko laaj naa ko kuy sa boroom lu doon sa diine lu doon sa yonante du tontu lu may xawma rek la adri su boobaa daañu ko dóor yattu weñ woo xam ne daal
doy na waar buñ ko tegoon doj yi dañuy ruy su waat na ci yuuxu yoo xam ne mboolem mbindaafoon yàlla yi daañu ko dégg ba mu des nit ak ginne rek ñoo dul dégg yuux ya nga xam ne moom lay yuuxu daa bëgg rek ñu wane ne gëm mboolum bàmmeel ak laajum bàmmeel bokk na ci pas-pasu lislaam gëm ne ku dugg ci bàmmeel des na ko laaj am na nag ñoo xam ne kenn du leen laaj mel ne koo xam daa faatu ci guddi ajjuma ba bëccëgu ajjuma ba bu mu tawatee mu jàng ci xul huwallahu ahad ci biir tawat ja ñooñu kenn du leen laaj ci bàmmeel ak ku mokkal jaawartu mbaa kuñ suulaale jaawartu wa anna alal xibaadi ak naka nekk na ci jaam ña xafasatan way wattu bu di ay malaaka yaktubuuna ñañ danañu bind amaalahum seeni jëf wala yasqutu te du rot shay'un dara min zalika ci loolee xan hilmi rabbihim walis xamuk seen boroom bokk na ci pas-pasu lislaam te sax alxuraan dana ko àddu waxal na ko bu baax mooy jaami yàlla yi kenn ku ci nekk am nay malaaka yu la yàlla booleel yoo xam ne ñoo lay sàmm di bind li nga xam ne moom ngay def ci lu baax wala ngay def ca safaan ba am na malaaka mu féete ndeyjoor mooy bind jëf yu baax yi am na malaaka muy féete càmmooñ mooy bind jëf yu safaan yi loolu nag muy jàngal Alxuraan wa inna alaykum la haafizina kiraaman kaatibiina yaalamuuna maa taf'aluuna jooju lu wóor la moo tax bokk na ci li ñu war a gëm te jàpp ko mu ne nag tekkiwul ne bu fa malaaka yi toogutoon di bind la jaam bay def yàlla da ko dul xam aka yàlla moom dara du ko rëcc waaye nag jaam bi bu bàyyi xel ne am na ñaari malaaka yu ànd ak moom di bind li muy jëf te dara leen rëcc na tax mu jàjj bu baax a baax na tax mu moytu bu baax a baax waaye yàlla moom dara du ko rëcc ñaari malaaka yi teew fa di xool ak bind ak ñàkk faa teew ñooyemoo rek wa anna malakal mawti ak naka malaakam dee yaqbidu dana ngëp al arwaax ruuya bi idni rabbihi ci ndigalal boroomam benn pas-pas ngoog bokk na ci pas-pasu lislaam gëm ne am na malaaka moo xam ne moom la yàlla féetale dee nga xam ne mooy ngëb ruu yi moo xam doomi aadama yee moo xam leneen lu bokk te doomi aadama am na malaaka bu ñuy wax Azraïl nee nañu moo féetewoo ngëpp ruu yi ci kaw ndigalul yàlla wa anna xayral quruuni ak naka ngën ji maas ya alqarn mooy maas ga allazina ga nga xam ne aw gisoon nañu rasulullah yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa amanu te ñu gëm bi ci moom tumma allazina topp ña nga xam ne yaloonahum danañu sës ci ñoom tumma allazina topp ña nga xam ne yaloonahum danañu sës ci ñoom ñi gëm ci nit ñi mooy ñi gisoon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te gëm ko buñ jàllee ña sës ci ñoom buñ jàllee ña ci sësaat su ko defee nag lu àdduna gën di yàgg nit ñi gën di yemaay rek nag ndax xam nga dara bu yeesee ñi ko fekk dañ koy fonk te gëm ko ba jariñu ca bu baax a baax waaye loolu day wàññiku ndax boo ko dee seet ñooñu seeni doom buñ dikkee duñ mel ne ñoom sët yi itam buñ dikkee duñ mel ne seeni baay sëtaat yi noonu buñ dikkee duñ mel ne seeni maam mu yéey rek nga xam ne kon booy takk ci kaw àtte mbooloo mi daal moom lu gën a yéex a ñëw ci jamono rek gën a yées lu gën a jege nag mbaax ga mu yonante rek ay gaayam gën a baax waaye wàññi ci benn benn yi nag moom mën naa am kenn yéex a ñëw ci jamono ba noppi yàlla baaxee ko mu mel ne ñu njëkk ña loolu moom coobaram yàlla waaye nag bu dee ci àtte mbooloo mi rek moom loolu yomb naa dégg ndax boo gisee ñu fekke woon sëriñ bu mag bi rek seen taalibe na meloon seeni doom laal nañ ci waaye aguñu ci ñoom boo dee seet ñoom it sët yi ba ñëwee laal nañ ci loolu waaye aguñ ci ñoom te loolu day wàññi ko rek mel na ne muy gën di yemaay rek ba bis penc wa afdal saxaabati ak naka ngën ji saxaaba ya alxulafaa moo di way wuutu ya arrachidoona ña di way jub almahdiyoona ña di ñu jubal abu bakarin te moo di abu bakar suma omar topp omar suma usmaan topp usmaan suma aliyun topp aliyu radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla xanhum walis ñoom ajmaxina mboole seen nee na buñ ne yonante bi moo gën ci mboolem xeetam bi maanaam moo gën sax ci yàlla sàkk ñëpp kon bu ñu ne yonante bi moo gën mboolem li yàlla sàkk te it ña ko gisoon te gëm ko ñoo gën ñëpp ñoo ña ko gisoon te gëm ko am nañu ca ràññiku lool Abu Bakar bu yonante bi jàllee moo gën ci mboolem xeetam wi bu Abu Bakar jàllee Omar topp ci bu Omar jàllee Ousmane topp ci bu Ousmane jàllee Aliyu topp ci
bu ñeent ñi jàllee nga teg juróom benn ñi nga xam ne buñu àndeek ñeent ñi ñooy fukki yi nga xam ne ñoom yonante bi waxal seen àjjana te ñu dund ci kaw suuf ñi ñeent lañ am juróom benn ñoo xam ne boo ko boole ñeent ñi mooy nekk alxasharatu al mubasharatu bil janna juróom benn yooyu ñoo gënaat ci xeet yi boo weesoo ñeent ñi wa an laa yudkara war na bu deeful tudd ahadun kenn min sahabati rasuli ci saxaaba yonante bi illaa bi ahsani zikrin dara ci gën jaarafet tudd wal imsaaku ak téye aw làmmiñ xammaa wal si na nga xam ne shajara xewoon na baynahum seen diggante nee na kat saxaaba yi kenn wartu wax ci ñoom lu may rek lu rafet lu baax a baax la xewoon seen diggante ba ay bakkan yi bakkan daanu ca mbir yu doy waar yooyu de su ko nettali dañuy jàpp rek ne ñoom ñëpp kenn ku nekk na ngaa defoon rek sa xalaat moo gën ba loolu jiyale leen waaye du woon dara waaye kenn nettali daal mbir yooyu xewoon tey mbir yu doy waar ba tax mu naaw annahum ak naka ñoom axaqun naas yi ñooy gën jaayoo nit ñi an yul tamasa bu dee fi sàkku lahum ñel leen ahsanul maxaariji gën jaarafeti taawil wa yu zanna te dee fi jortu bi ci ñoom ahsanul madahib gën jaarafeti ngir moo di seeni xalaat ci diine nee na saxaaba yi daal yelloo nañ bu baax a baax fépp fuñ jaaran rek mu tawul ko tawul bu rafet jàpp ne moom ak bëgg àddina mbaa dara taxu leen woon a jàppante yi demen